mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. jërëjëf mbokk yi di am mbégte rek bu baax a baax à travers Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay daanaan waaye tey mbokk yi ñu toppal leen li nga xamante ni moo di face à face bi nga xamante ne moo doxoon ci Modou Lo ak Boy Niang ni ko noonu rek laa dalal suma le grand champion Yaram 2 grand maa ngi am mbégte bu baax a baax ci dalal la kontaan naa aussi ci disponibilité bi donte ne guddi na ma bàyyi rek nga nuyoog mbokk internet yi. waaw rek maa ngi lay bëgg di la ziar di ziar monde entier di ziar parcelle 1 ba 26. di ziar waa Lac Rose bu ñu dëkk. di sant waa Yoff bu baax a baax. di sant waa Yoff bu baax a baax ngeen dëgmal bés comme ni ñu koy waxee Modou Lo Boy Niang le 1er janvier tey nga ëmbaat Modou Sarak yóbbu ko face à face bi tey naka ngeen ko waajee laata may ñëw ci détails yi nga xamante ne moo amoon foofu ci face à face bi. waaw mais xam nga ñun moom on est toujours prêt ñun moom préparé wuñ dara lépp dañ koy prêt. yàlla moo def Modou nekk suma rak nekk suma xarit may ànd ak moom ànd bu rafet ñaawul ci dara. chaque jour su ma xëyee sama gën a am cawarte di ànd ak moom ndax chaque jour mu won ma boppam. chaque jour mu won ma tamit cofeelam ci man. di ko ci sant di ko ci gërëm. lu mu song yàlla na ko daan. lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën lépp loolu. di kontaan ci moom bu baax a baax. di ko beral nuyoo. waaw di ko beral nuyoo bu amul app yi. mais grand ngeen jógee ci le 5 novembre war a jëmaat ci le 1er janvier incha allah. Boy Niang nekk adversaire boo xamante ne c'est différent ak adversaire bi nga xamante ne moom ngeen doon bëreel Modou ci boppam waxal na ko boppam Boy Niang moo gën a naqaree bëreel naka ngeen waajee làmb jooju. waaw Boy Niang moo gën a naqaree bëreel. c'est normal mu wax Boy Niang moo gën a naqaree bëreel mais làmb mënul weesu làmb làmb kese la. amul mbër bu neex a bëreel ak mbër bu naqaree bëreel. arbitre mooy siffler rek génn seen diggante. yàlla nañu yàlla may ndam. loolu la ñuy ñaan. Modou lamb ji naka la ko nar a bëree parce que ku xam Modou xam ne fu mu nekk nii moo yor titre roi des arènes ñu bëri nee nañ Modou du saaxee lamb ji du dem di jëli ji parce que soxlawul Boy Niang moo soxla te ku xam Boy Niang xam aussi Boy Niang xaarkat la ñoom ñaar amoo yaakaar tey bu lamb ji dépassé 10 minutes yu njëkk yi match nul am ci. ñun fi ñuy jógee dafa sori de taxawuñ di xaar rek. fi ñuy jógee. waaw dafa sori. ñuy jógee Lac ba ñëw parcelle préparé demaat Pikine. kon dañoo jógee Lac ba ñëw rombaat Pikine di war delluwaat Pikine amul lu ñuy xaar ci Boy Niang amul lu ñuy xel ñaar ci moom. non. déedéet. amul lu ngeen xel ñaar ci Boy Niang. non moom moo gën a naqaree bëri Ama Baldé ay yooyu yëpp xëy na waxin la rek. déggin rek lay laaj mais lamb mënul weesu lamb te bu arbitre sifflé. comme li ma yàgg di wax rek nga xam ni Dakar du saf ñaar yoon. Modou. du ku ñuy mos di ko mosaat boo mosee doo mosaat de. déedéet. doo mosaat de. mu mel ni booy bi daf ko ñeme de trop ci lu xamante ne yombul woon ñu ko daan gis ci adversaire Modou Lo ñeme Modou doo ko may dara sànq gis nañ li xew sànq ci face à face bi ba jote am fa Modou bu max ko mu xawoon a indi tuuti coow li xew sànq foofu noonu noo ko jàngatee. waaw li xew affaire mbër la rek loolu du dara affaire mbër la rek. et puis tamit bés noonu la bés dafa war a yëngu pour nit ñi xam ne ñii. ñu ngi préparé bés bi. loolu daf ci am solo trop. waaw loolu la woon rek. mais du am dara lim ci jublu it ñun xam nañ ko lu tax Modou bu wax ko xam na lim jublu ci taxawaay bi ñun du ñu yeneen adversaire yooyu muy natt. non ñun ku ñu natt boo nattee 1 mètre boo ñëwaatee boo nattee du mat 1 mètre pour nga xam ni kon jege nañ ko moom trop soriwuñ ko bu nattee distance bi muy 1 mètre. bu arbitre sifflé distance bi dootul mat 1 mètre dégg nga ma.
waaw. mais changement ci diggante bi parce que ni ko sànq Modou Anta laajee dinaa la ko laajaat première face à face bi Boy Niang jege na Modou laal ko Modou ree tàppante dem mais changement bi mystique bi da ngeen koy bàyyi xel ci côté Boy Niang wala. non natt bi moo ñuy bëgg a soof natt bi muy natt chaque jour moo ñuy bëgg a soof. xam nga ñun yàlla dafa def xëy na duñu ay mag mais yàlla may nañu xel ñuy xalaat. nit tànk boo teg rek wala kaddu boo génnee xam nañ loo ci jublu tànk boo teg taxaw jàkkaarloo ñun xam nañ li nga ci jublu loolu moo waral buux bi rek dañoo maar ci natt bi muy natt ne boo bu dégloo lii. nee ko ñun natt bi dañ ci sonn na xaar la premier rek la mu munti natt bu ñëwee ba la premier wallaay day faussé. est-ce que nattul bee paase xool doole ji ma nattaat bi xoolaat fu mu toll mu jàpp ni moo leen ëpp doole. sa waay Modou mbaxalu xeer la de. du ñor ci biir cin de. wallaay. waaw waaw Modou. mbaxalu xeer la de du ñor ci biir cin de. déedéet. mais boo déggee tey détermination bi Boy Niang àndal gëm ni li ay raqam ama frère am wala li magam Eumeu Sène ñàkkoon ci Modou moo leen koy indi par force ci gëm-gëm boobu la nekk. mais bu ko gëmul moo xama bu ko gëmul business am la nit ba ngay gëm benn affaire pour mun a interne sa objectif. est-ce que comprendre mais ba tey yaa ngi ci li ma la doon wax tey détermination bi mu àndal war a bëri boppam bëriwaaleel Eumeu Sène bëriwaaleel Ama Baldé. waaye na bëriwaale waa Pikine yëpp ñun làmb lañ séq ak ñoom Eumeu Sène moom Modou bëri woon nañ jeex na Ama Baldé moom Modou la woon le 5 bi passé jeex na actuellement le 1er janvier Modou ak Eumeu Sène ak bal ak lan ak kii. Boy Niang ñooy bëree. est-ce que yaa ngi may dégg. bëreetul ak Pikine bëreewul ak kenn xam nga ku muy bëreel. Boy Niang en personne. ñu daan ko dem ñibbi amul lu ñuy xel ñaar ci loolu. yow lu nekk suñu ginnaaw moo ëpp ay projet bi objectif bii nii. objectif bi ñu am ñun. waaw dafa ëpp bii ñuy entraîner nii. le 1er janvier pour nga xam ko. moo tax bii ñoom. la ñuy xalaat ne moo nekk suñu bopp. wallaay lazim c'est très différent. ak li nga xamante ni moom la ñu war a taxawal le premier. wallaay du benn sax. du benn. wallaay. ñu bëri ne est-ce que Modou lucide na bi muy def loolu ndax amul pression ci bés bi parce que ku xam Modou mosuñu ko gis ci yaayu ni bay buux mbër pression amu leen ko. barki alxuraanu karim. bu ñu neexee ñun ñëpp ñu toog dem bàyyi ko moom kese mu dem. Modou. waaw billaahi wallaahi taalaahi te bu demee day bëri day xeex day daan day ñibbi te moom kese mun na taalat oto bi dawalal ñibbi si wallaahi lazim ku dee ak sa bàmmeel yow Modou amul problème yi gars yi am nii de. yee. mais boo déggee Boy Niang ne ko maa la dàq bëre maa la ëpp doole. nu may Boy Niang moo dàq bëre Modou yow en tant que journaliste bi yàgg topp làmb. yow. ma delluwaat la question Boy Niang moo dàq bëre Modou. ah si li ñu gis de ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ de. non bul daw. ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ de yow Modou la ñu mu affronté. ku bëreeg Bombardier. waaw ba temps bi des 2 minutes. ngay doog a ñàkk. nga bëreeg Gris Bordeaux. benn Balla Gaye toujours mooy problème bi te ñàkk jox cër bi mooy tax yow Modou bokkul ak booy yi de. est-ce que nekkul adversaire yi daan Boy Niang moo leen xaw a jox confiance ku ci mel ni Zos ak Ama Neex ñaari adversaire yooyu ñoo daan Boy Niang est-ce que yokku leen confiance. boobu la gën a coriace. boobu la Boy Niang gën a coriace. Boy Niang ni coriaceul de. su ma la déggee kon jamono jooju la Boy Niang nekkoon Boy Niang. boobu la Boy Niang nekkoon mbër léegi lutteur la du mbër de. lu garaaw laa lay wax. waaw bunt yi la bëgg ubbi rek bunt yi la bëgg ubbi. parce que dama koy dégg ñu bëri ci supporter mooy dañuy faral di wax ci adversaire yooyu ñaar ñi daan Boy Niang bu leen Modou mayoon war nomb duñ ko daan waaye ñi daan Modou mënuñoo Boy Niang mënu leen daan te gis nañ ni Boy Niang daan na Balla Gaye. sa waay gis nga capitaine équipe. 11 personnes yu nekk ci équipe bi. ki gën a yaru ki dàq football la ñuy jox brassard bi dégg nga ma li ma la wax. maa ngi lay dégg de. 11 personnes yi ci biir terrain bi. ki gën a yaru dàq football moom lañ jox brassard bi mu takk ko kenn du ko jox ki nga xamante ni yàlla deful ci moom mën-mën Modou roi des arènes bi nekkul lu mu créer boppam bu ko neexee bu ñu ko jox titre bi mais dafa def lu tax ñu ne ko yaay roi des arènes. est-ce que comprendre nga. nit du yoon sax ngay ànd ak nit nga koy tagg yu métti yooyu wala ngay wax ci moom yenn valeur yi mu am. kon day mel ni li ngay ànd ak moom moo tax
est-ce que comprendre nga. mais ku xam yaaram xam Modou xam naa ci moom lu bëri de. Modou mun na xeex ak mbooloo mu bëree bëri te du sonn. kon benn nit waru ko jaaxal. benn nit waru ko jaaxal. non làmb nag làmb la rek. da ngay làmb daj yàlla làmb lu leen say doo daj. bu ñu làmbee yàlla nañ daj. Père de Gaulle dañoo dajeek moom keroog ci ngénte Makan Mende laaj ko ci làmb ji mu tontu ñu benn tontu dem ne Balla Gaye gën a naqaree bëreel te dañ ko daan dem seen yoon. Balla Gaye moo gën a naqaree bëreel dañ ko daan dem seen yoon. waaw. loolu lañ jàpp te moo leen daan ñaari yoon de. loolu lañ jàpp rek. Balla Gaye xam na ni bëreeg Modou moo gën a metti bëreeg Boy Niang donc Boy Niang moo ko daan moom mu daan Modou xam na ni. bëreeg Boy Niang. mu gën a yomb ci Modou que bëre ak Balla Gaye sawaay coolee fi nekk rek mais làmb ji bu arbitre sifflé nga xam ni Modou kese la. waaw. di ngeen conseillé Modou mu dem parce que Boy Niang ko xam Boy Niang mbër yi ko mës a song yëpp da leen a daan. fu Boy Niang taxaw ci géew bi Modou da koy fekk ji foofu. Modou ñu mënuñu ko wax taxawal ndax buñ ko waxee du ko def. du risque si moom. attaqué Boy Niang te gis ñi ko sonk ñëpp daf leen daan jël luy rëy. ñooñu est-ce que ñoom Modou ñoo yem ñoom Modou duñu benn de Modou xale bu fresh la de faalewul ñii de ñi muy wax ay moromam ñii ay grand. magewu leen daara ku ci nekk at ak ñaari at la lay magee waaye ndax man jour bi may ànd ak Modou muy bëre ak Cheikh Niang. Boy Niang di bëre boobu bu Modou musaan summeeku matul 100 kilos. boobu ay 82 kilos 83 kilos la. est-ce que comprendre li ma la. Boy Niang ëpp ko maa suuf jour boobu noonu sax te moom moo doon bëre deuxième combat bi defe naa ni kon Modou bu ñëwee nekk roi des arènes di bëre Boy Niang. wallaay amul lu muy xel ñaar ci Modou. amul lu muy xel ñaar ci Boy Niang. amul lu muy xel ñaar. non. amul lu muy ñàkk a bu ma xamante boobu am. waaw mooy li ma la wax rek natt bi Boy Niang di natt Modou ci taxawaay bi. loolu moo énervé Modou xam na lu muy def yëpp. mais est-ce que énervé arrangé na ko ci combat bi. mais làmb da ngay ñëg pour mun a làmb boo dul ñëg munoo làmb mbëru làmb day ñëg mais ñëg bi day ànd ak xel. ànd ak di def mais góor boo dul mer buñ la wax góor doo góor góor yàlla dëgg-dëgg day mer di siisu di am lu muy bañ. waaw koo koy góor yàlla dëgg. koo koy góor yàlla. mais góor bu fekkee luñ la nga ni garaawul luñ la def nga ni bàyyi leen ko mu dem non kooku du góor des na. ñoom ñaar bu ñu dajee parce que Boy Niang nee na làmb ji dee jël ay initiative am day dem. Boy Niang fu mu jëm xanaa buntu Pikine lay dem. nga ni. xanaa bu demee buntu Pikine lay dem. jëli ji Modou daan ko loolu la wax. waaye ñu waay yow mos nga gis ko Boy Niang sonk ci làmbam yëpp moom sa bëri Modou ku mu bëreel moo la fekki yow mos nga gis ko Boy Niang ñëw jël si. xam nga man maa ngi wax sax après mun nañ ma tontu mun na ma bañ a neex. te fekk émission la ñuy tourner rek. ñu koy teg ci cadre sport rek. est-ce que comprendre nga. waaw mais bu yàlla rek taxee may wax Boy Niang amul sañ-sañu fekk Modou fu mu nekk. wala du ko def wala bu fekk am na ay conseils. waaw du ko def. mais mooy xale moo war a jëli ji moo war a ut si. mais moom ak taay bi mu yor ak Modou taay bi ñu yor bu arbitre sifflé Modou bu wàccee ñoom ñaar lu mu gàtt dinañu rawante 20 centimètres ba 30 ci taxawaay bu koy song fu mu koy songee. mais Boy Niang moo xaw a sut avantage tey moom laa la wax avantage xeex bi est-ce que du nekk ci Boy Niang. bu ñu s'orienté. nañ xeex man loolu sax laa bëgg nañ xeex ñu weccoo loxo. kurpeñ yi tàkk. Boy Niang tamit boxeur la de ne yaaram gis nañ tamit xeex yu mu fi xeex yëpp de duma ne fi ay mbër. mais Modou kenn du ko duma Modou kenn du ko duma ñoom xam nañu sax Modou kenn du ko duma. xam nga man mun naa ci wax tuuti. waaw bu dee am na mag ñu ko nekkal ñuy wax ak moom man xam naa leen fekke naa ñu bëree xam naa it dëgg sërëx gi ñuy lal ak yëpp man dama koy xam Modou da koy xam c'est parce que foofu dañ fa lañ jàngee baa. est-ce que comprendre nga ma kon ñun amul lu ñuy xel ñaar xamuñu lan la ñuy ñaan yàlla may ñu ndam loolu la ñuy ñaan. ndax yàlla lañu war a ñaan. te yàlla mooy aji ki ñuy ñaan. moom la ñuy ñaan ndam rek. mais pour làmb ji pour bëri ak calcul ak ay xalaat ak ay yéen yi
waaw non amu ci. amu ci. fanee passé amoon na benn polémique bu juddu woon waaye tey dinaa la ko laaj ndax nee nañ ñenn ñi nga xamante ne ci waa kër Ama dañuy jàppale Modou Lo ci mystique. ndax dañoo jàppale Modou Lo ci mystique. waaw. waa kër Ama yi dañuy jàppale Modou Lo ci mystique waaw. ñooy jàppale Modou Lo ci mystique. waaw. waaye loolu bu ko defee dina gën a neex de loolu moom bu dee am na moom. alhamdulilah. waa kër Ama bu ñu leen joxee mystique ngeen jël. non dañuy sangu takk. xam fàttali naa ne Modou Ibadou damay woo may grand sax Zil Balde mu ñëw jàpp ci combat bi. yaaram baa li nga def Zil xam nga ne ci boo ñaa la jëm. Zil sama grand la nag de. waaw Zil su ma romboon ni dama butéel bi yóbbu leen ko ci làmb ji dama koy yóbbaale làmb ja. suñu grand la waaw. te xam naa ne moom su ma ko ne jàppal ci combat bi. est-ce que Zil du indi Boy Niang. est-ce que Zil du indi Boy waaw. Zil su ma amoon numéro téléphone am man jëlee na ma jox ko ma wërali ma ay affaire pour ñu daan Boy Niang rek. yaaram ba da nga bëgg a tas Pikine yaaram. yaaram da ngeen bëgg a tas Pikine. non tasuñu ko dama lay wax raayat rek. ndax xam naa ne moom Zil maanu na maanu gu toll nii. waaw du dugg ci diggante combat Boy Niang ak Modou Lo mais bu fekkee ne ba ñuy jàppale rek man moom bu dee day voyage na ma laaj paase man mun naa ko jox. mais Parcelles lan mooy seen problème ak waa Pikine parce que te dafa mel ni yéen da ngeen di jugu tas Pikine mu jaar nii tas Pikine. non loolu yëpp nag amu ci. xam nga équipe dër bi boo ko déggee mooy équipe bu juddoo ci biir équipe bi. waaw loolu mooy dër bi. Rock Énergie ci biir part Pikine la juddoo loolu rek moo indi dër bi de. est-ce que comprendre nga li ma la wax. Rock Énergie bi nga gis nii. ci biir Pikine la juddoo. loolu dama la koy waxaat pour nga xam ko. Rock Énergie biir Pikine la juddoo. biir Pikine la juddoo loolu moo indi dër bi rek te ñoom ñoo ko def dër bi de ñun benn mbër lañu am. muy Modou Lo muy bëre ak ñoom xam nga loolu du dër bi. Modou moo leen di daan de ñun daanuñu ñu ne ñu ànd rek ak di wax muy rafet. di wax muy baax. loolu lañ ci jublu de jubluwuñ ci leneen. Modou boo ko déggee mu ne làmbam ji dafa war a confirmer. waaw Modou dafa xam ne nekk ci ginnaaw dafa am lu mag lu yaatu lu ñëpp ñi muy àndal xaj ci. te Boy Niang du ko yàq. déedéet. Boy Niang gënu leen soxla. Boy Niang ñoo ko gën a soxla fuuf. Boy Niang soxla na de. Modou dafa njaboot de te njaboot gi yëpp dañoo toog di ko xaar ci dara rek te làmb ji après làmb ji la ci lañ koy xaar kon kooku xam na ni làmb ji du ko yàq. te Boy Niang du ko yàqal. Boy Niang du ko yàqal soxla. Boy Niang roi des arènes bu ñu ko wane yaay roi des arènes. waaw nekkul roi des arènes dafa daan roi des arènes bi mais dafa lu tax ñu ne ko yaay roi des arènes. na ma baal nag dafa daan roi des arènes bi rek. ku daan roi des arènes nag yaaram yaa xanaa yaay nekk roi des arènes. mais xoolal parcours yi xam nga Modou dafa leen ne su ma demee ba pare li may def damay wàcc bëreeg su may rek. waaw su ma la waxee mais mun na wàccaat sax bëreeg rek mun na wàcc bëreeg keneen ku gën a suufee ay ñoom Boy Niang ay ñoom ñëpp. ah bon. oui kon ñu bëri jàpp ni Modou bu ko yàlla mayee ndam si làmb ji day bàyyi. lu muy bàyyi Modou bu bàyyee làmb lay suux di Modou mooy tax làmb di neex di. kon Modou saa yu génnee làmb du yëngu. waaw te rek moog Ama Baldé xam nga ni moos ci la làmb dekkee ba nii tey ku tëgg am dara. kon Modou warul bàyyi na dimbali promoteurs yi dimbali amateurs yi dimbali yéen ñëpp yéen a ngi mos boobu ba léegi di. waaw kon kay warul bàyyi bu mu bàyyi waay. déedéet bu mu bàyyi déedéet. làmb ji waa Pikine lan nga leen di wax yaaram. maanaam nañu xam ne làmb la ñun bëriwuñ. ñaay kii bëri Modou Lo la tudd. ak Boy Niang ñoom ñoo ca am la tax ñu tax jaral leen ñu summeeku ñun dañ leen di gunge. ñun du ñu mus a xeex ci làmb du ñu mus a xuloo ci làmb du ñu mus a sànni xeer ci làmb man bokk su fekkee maa ngi ci groupe boobu mbooloo moom loolu du fa am kon lépp luy am rek nañu xam ne sport la te sport mënul weesu sport. waaw sport mënul weesu sport. waaw. seetlu nañ ko à chaque fois saa su ne 100% am na Pikine waaye bu Boy Niang dee bëre 200% dañuy gis Pikine. bii paa. 5% doo ko gis Pikine. lu tax. boo koy gisee. mais magu Pikine yëpp jug nañu waxtaan. pour arrêter Modou Lo biir Pikine parce que sonal na leen. magu Pikine yéen ñoo waxtaan kan ak kan la. magu Pikine yëpp waaye magu Pikine yi kenn mënul toog fi yaaram di leen cité. waaw yow man ne la waxtaanuñu fenn. yow ma wax la dara. fekke naa Baboy ak Tyson ñu bëre mbapat. waaw jour boobu la Tyson ak Baboy gëj a ànd. ci mbapat. ñu bëre ñoom ñaar. ci la Tyson béree yoonu boppam li ma lay wax lu garaaw la.
ci lañ créé écurie Falaye Baldé créé Pikine mbooloo bi Pape Diop nekk tey créé Bul Faale bii boobu Baboy moo bëreeg Ndiaga Diop daan ko demi-finale war a bëreeg Tyson finale bi looloo tasoon Pikine boobu te Pikine boobu gënoon coriace te Pikine yi mos a am Pikine yëpp boobu moo nekkoon 200%. xam nga gis nga ñi bokk leket. di lekk laax. waaw ku ne sa morom sa lekkin rafetul rek da ngaa bari wax di wax rek. waaye laax moom ku ko lekk di nga taq dina tuuru. kon jarul kenn di wax rafetul. dëgg la de. waaw loolu moo fa am bu yow booy lekk ci laax bi. kee da ngaan waaye li ngay lekkee rafetul moom ma ngay tuur ma ngay taqal gémmiñam nan la ñuy jubóowee bu ñu moytul nañ këpp boolu laax bi sax balaa jeex. waaw daa mel ni fu nekk nii jubóo nañ de pour ànd daan Modou Lo. ci combat bi déggoo lu ma la wax combat bi moom jubóo nañ yaaram. déggoo lu ma la wax de man déggoo man la li ma fekkee moo bari te jubóo mosu fa am kon jubóo mënul am nii. wala gëmoo ma yow. su la neexee moo waatal la loolu mais yow man jubóo mënul am foofu de. mais lu tax. foofu Pikine su ma la waxee dëgg. kenn laa xam bu la ne ñuul na bu la ne weex na. mon ami Wizi merci. mooy Souleymane Balde boobu ngay gis dama koy wax devant tous les mondes entier. bu la ne ñuul na bu la ne weex na tagguma ko nag mais dama dund ak ñoom ñëpp. déggoon nañ ko ci benn interview mu ne lépp luy xewati Pikine wala lu waa Pikine organisé bu ko ci kenn woon ndax du dem. c'est parce que dafa dëggu du la wax dafa ñuul du la jaay télé bi ne la en couleur nga dem taal muy nekk noir blanc. du def loolu moom xam naa ko loolu ci moom. mais ñeneen ñi ngay gis nii yëpp wallaay lazim ku dee yaag sa bàmmeel télé bu ñu la jaay ne la en couleur la boo demee branché wóolu technicien bi am na lu mu ci war a changer pour mu nekk couleur maa la wax li man Yaram Gueye amul lu ma ciy xel ñaar Pikine nag ba Pikine daj de. mais num Souleymane Balde moo la ci mun a jaay télé bi ne la en couleur nga dem taal mu nekk en couleur loolu am naa ci droit moo tax mu ne leen bu ma kenn woo ci li ngeen di woote c'est parce que li ñuy woote naturelul après lu ma ci dégg baax na man sama nëbee rëxu sax bu ko Modou soxla woon dama koy xëjoo mu mëlee. waaye. ci làmb ji toll na leen foofu. waaw. waaw. lu grave laa lay wax. Pikine ñoom xam nañ ne làmb ji buñ ko pertee mooy amatuñu chance ci Modou te fii dañ fa teg jeexal parce que ku ne ñëw na Modou daan. lan lañ teg. luñ teg. lañ am lépp kay fu mu nekk nii kay moom desetuñ dara. teguñu tus pour nga xam ne Pikine teguñu dara buñ bee paase dañ daan gis booy amul paas sax dañ daan dox ñëw taxaw foofu di xaar waaye te xam nañ duñ dugg fi ñuy dem lu tax defuñu ko ci bii. kon daal bu ma la déggee daal Pikine yow daal Modou Lo tas na ko. non ban tas du ko tas Pikine kenn du ko tas ay kër fa nekk. ñu tabax leen ciment ak suuf ak béton. kenn du ko tas kenn mënu ko tas. mais ko dafa bëgg a tas làmbu Pikine. mais après kenn du tas de ku ci nekk da ngay jëlal beneen avance nga dem bëre ci dara du fa yàqu. kenn du bàyyi bëre waxee ni kay yàqu ngeen Pikine ba pare. kenn du bàyyi bëre dara du fa toj dara du fa tas. syndicat lay nekk ku bëgg lu nooy dem fa jëndi dara du fa yàqu. dara du fa yàqu. déedéet dañ leen di daan rek dem ñibbi ñun. te dañ leen di daan. ci non violence bi lan ngay wax fan si Pikine yeeg Parcelles yi ndax xam naa ne fu mu nekk nii guddi na mais damay profité rek ñu baral émission bi ndax it dama laa forcé sax nga toog pour jàkkaarloo ak man ma la ciy gërëm bu baax a baax waaye ci non violence bi lan nga ciy wax. non ñun su yàlla rek taxee may wax. wallaay ñun duñu sànni xeer duñu saaga duñu def lu ñu warul def ñoom it xam naa ne dinañ def noonu. violence xam nga kan moo ci perte. làmb mooy tax sponsor du ñëw mooy tax amateur yi dootuñu ñëw. te xam nga amateur ak supporter du benn. promoteur bi. supporter yi arrangé wuñ ko 100% de. amateur yi ñoo ko arrangé ndax amateur yi bu ñu baree. billet yu mag yi day jeex. waaw. parking bi dañuy gagné seen fee. mais supporter yi billet yi gën a néew la ñuy jënd te dañ leen koy jëndal. kon làmb amateur moo ciy gagné moo ciy perte promoteur bi nag amateur bi da koy gënal supporter bi c'est parce que supporter bi yenn saa day yàq làmbam. mais ma leen di wax que ni supporter yi bu ñu ñëwee nañu xam ne tribune yi bokkul làmb moo fa am kuñ daan na nga jàpp ci yàlla gàddu sa mbër nga dem ñibbi yàlla ñu yàlla may ndam.
nan nga koy waxee ci li nga xamante ne tamit ndax yéen a ngi ciy lancer message yaakaar naa di nga ci mën lancer message sax laay wax ndax keroog gis nañ Modou Anta génn def ci sortir ci diggante yenn règlement yi CNG di jël ci diggante mbër yi ak police fan yii dañuy xool jàppante day bëri loolu ci diggante yenn mbër yi ak policiers yi keroog gis nañ Siteu yu mel noonu loolu nga ci wax. xam nga règlement CNG. police la ñoom bu commandant bi ñëwee. dañ koy wax lii lañ bëgg nga def lii lañ bëgg nga def lii lañ bëgg nga def pourtant ñooñu ñuy wax noonu ñoom ñoo njaboote xale yooyu ñoo doon dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba mu nekk 10 000 wala mu nekk 5 000. ñu dagg ko pour mbër bi. ba pare mbër bi ëlbatikuwaat di topp autorité politique yi autorité koñam. di ket xaalis pour jëndal xale yooyu billet. xale yooyu bu ñuy ñëw nu nekk la ñuy ñëwee te ñoom ñëpp ci kër lañ jógee. ñii dinañ lucide ñii duñu lucide. mais même ki lucitul déparé këram même waajuram même bu xamee ne sama doom jéene ma ngay dem mais 100% wul am na lu mu rax. du ko neex mais doomam la dafa fier ci doomam mooy dem kon alkaati yi nañu xam ni ñii ñëw ay doomu jàmbur lañ ñuy ñëw seen doom ñoom ñi ngi kër ga. mais ci mbëri ba ñuy ñëw. ñëwuñu pour yàq làmb. dañoo ñëw pour supporter nit. te ku njaboote nag da ngay nangu uuf. di wax ak gars yi ci tempo xam ne jeunesse bi léegi ñoo naqaree waxal mais du ay dóor moo koy def ma waxaat ko. boo jëloon tey fukk téeméeri nag benn yet nga leen di sàmmee. mais téeméeri nit. téeméeri kàddu nga leen di sàmmee. waaw ku nekk ak kàddoom. ku nekk ak la nga ko war a wax. ak la muy dégg mais ay yëkk nga jël téeméer waxuma la téeméeri yet a koy sàmm de. téeméeri kàddu moo leen war a sàmm. ku nekk ak la nga ko war a wax. egsi nañ visité nga ma. déjà làmb samay poos xool nga ma sous-estimé nga ma kon. boo ma wóolu woon doo ma ko def ma duggaat ci biir nga ne ma fee ngay taxaw ma ñëw taxaw sama mbër taxaw ma yuuxul sànni xeer nga fekk ma fa dóor ma après mu jur lan. boo paree ci supporters yi mbër yi ak policiers yi léeg-léeg ci biir enceinte bi keroog gis nañ. xam nga dama lay dog foofu. Siteu damay métti lu trop liñ koy def moom ak ay supporters am. est-ce que comprendre nga li ma la. gis nga ki néew doole. benn bànneex rek la am ci plaisir muy moment bu muy nekk ak soxnaam mais li ci des yëpp coono la. ki néew doole laa la wax mooy ki ne amul doole. benn moment rek la am plaisir boo xam dina ko neex. mooy moment bu muy nekkee ak soxnaam. est-ce que comprendre nga li ma la wax. mais yi ci des yëpp coono la. day xëy dem uti. ñëw sonnaat tiim njaboot gi duñu añ wala bu ñu añee duñu reer comprendre nga ndekki gi dañ koy lijjanti après boo yooyu ñooy volonté wu ñooy fees stade bi dell ne Siteu la ñu bëgg ñii ne Modou Lo la ñu bëgg ñii ne Lac de Guiers la ñu bëgg. ñii wax Ama Baldé la ñu bëgg kenn ku nekk ak ka nga bëgg. te pourtant mbër mi li mu leen di jox yëpp intérêt personnel am la ndax moom après cachet moo ciy doublé wu. mais xoolal ñoom ñu ngi sacrifié wu ndax waajooju. dëgg la dañ leen di yërëm di leen bàyyi xel. Siteu làmb moo ko amel récompense mu nekk booy ma koy xoolee comme Modou ci popularité am xam nga Modou ba muy dem mbapat. bu musaan génn. waaw moom kese mooy ànd. buy ñëw day indaale 1000 te mbapat rek la demoon ñi ma indal genn wàll yëpp dëkkuñu parcelle dañuy ñibbiwaat mais la mu def foofu moo tax ñu topp ko. Siteu ñaata mbër ñoo nekk la fële. jàmm gën bëri na. moom rek lañ ci newoon du mbër. mënul bëre. day def nii day def ne day def ne anamu tey. lañ waxoon Modou lañ ko waxoon. lañ waaw tey moom la mbooloo mi topp mu nangu ko nag du nangoo dem bàyyi leen du nangu ñu sonal leen nañuy bàyyi xel. nañuy bàyyi xel ay nit lañ rek. alkaati yi tënn bi moo différencier alkaati bi ak yaaram. mais maa ko mag kenn ki moo ma mag. comprendre li ma la. kenn ki respect dafa war a daw sama diggante ak moom ma jox ko. mais na ma ko delloo. bu muy bañ samay loxo. waaye macha allah muy kàddu yu am solo yaakaar naa am naa mbégte bu baax a baax ci am ak yow jotaay waaye ma profité rek nuyu suma xarit bi di Djily Thiouzan nga xamante ne tey damaa ñëw rek ne ko fii laay defee émission bi ak suma grand yaaram kontaan naa ci am ak yow jotaay la. waaw mais nice na trop nice na.
boo waxee jiili damay wax jiili sa parce que yow suma rakk nga. mais fekk naa fi ay dàll yu rafet. mais comme man mag laa gis naa dàll yu fi nekk fii day am ay ñaari couleur ñetti couleur. waaw ba ñeenti couleur dama naan yooyu samay dàll. mais dàll booy la mais dàll booy yi la mais xale yi booy yi daal yu bugg sañ sa bugg lu baax. di wóome ni di maan yi. fii am na ay dàll yu nice. non jiili da lay utal après ay dàllu mag. yow da lay utal ay dàllu mag yow incha allah rafet yu fi am surtout booy jëmp yi moom bu ñëwee fi dañuy sañse. xale yi jigéen itam bu ñëwee fi dañuy solo. macha allah kon booy Parcelles ak Pikine est-ce que duñ ñëw fii sañse le premier. waaw mais ku ñëw dem jiili da lay solo la daal li ma fi gis rafet na trop macha allah wax dëgg yàlla. waaw c'est cool quoi. kontaan naa ci am ak yow jotaay gi jërëjëf mbokk yi.